bëggoon na maa ñëw ci capitaine Touré. capitaine Touré dem na wuy ji. waaw moom itam am na lu fa ruuse. daay rojo. non moom dafa déglu moo nekkoon ci kii Baye Mbaye nag moom nekkul woon Sowét Bouté. bokkul woon ci enquête bi bokkul woon ci dara. waaw waaye dafa am position bu mu taxawee. muy digganteem ak Adji Sarr. sëriñ la ak taalibe. waaw ndax yaakaar naa ne lu nit di mën a fen. boo wéetee ak sab sëriñ bu la laajee nga wax ko dëgg. waaw dëgg bañ nga ko ba sax lépp looy wax tamit dëgg. ab sénégalais dafa am culture boobu. mooy am na ibaadu bu ne ma woon lu tax sëriñ sénégalais yi di waate sëriñ ma ne ko waate wuñ sëriñ lii monnaie locale la monnaie locale. mooy man ak Sanjoogu ak son yi bu ma nee barke sëriñ Sidi Mokhtar lu ma ci teg rek. danañ xam ne lii dëgg la ci man. ay garantie la ñu yor ci suñu biir di ko joxante. voilà waaw monnaie locale maanaam monnaie locale mooy waat yi ñuy waat suñu sëriñ si loolu monnaie locale la. monnaie locale waaw sëriñ si su ma son yi bu nee barke sa genn daan ne tegal ma ci dara bu ne ma lebal ma dama koy lebal parce que damay xam ne caaxaanatu mi ngi ci monnaie locale. voilà léegi nag looloo tax sëriñ moom saa bu ko sénégalais tuddee dëgg la ciy teg kenn du tudd sa sëriñ mukk di ci teg fen voilà saa booy wax fen sax ñu ne la waatal nga lànk ñi xam ne kon da ngay caaxaan kon nag sëriñ bi ak taalibe bi dañoo waxtaan woowa nag moo jóg dem ca juge bi dinaa ko indi incha allah bëggoon naa nag balaa boobu ma ñaan président Macky Sall ñaan procureur ñaan Antoine ak mbooleem ñi am baat ci réew mi mbirum Massata Samb ak député ñang boobu muy waa PUR yi ak loolu xewoon assemblée nationale suñ ko mënee teg ci suuf moo gën ndax ñoom ay acte politique lañ ko jàppe waaye dama ko ragal lool mu jógee ci acte politique dem ci acte religieux te loolu nag mën naa jur jëya juñ dul xam ndax dafa am jurisprudence bu waa PUR am ci réew mii mooy Serigne Moustapha amoon na fi problème politique ak Senghor ak Abdou Diouf ba ci Abdou Diouf ba dugg ci mujj nañ moom Abdou Diouf ci jëmmi boppam réccu na ko ci wàllu yaramam ak ay mbir yu ko doon dal yoo xam ne da ko réccu tifaaxan ñi ko jege woon ñëpp xam nañ ko réew mi tamit réccu na ko ndax ay moor yu dul jeex am na ci ba démb recevoir naa koo xam ne moo nekkoon capitaine bi nga xamante ne moo jiite woon police keroog waroon a jiite xeex bi maanaam pour waroon a ñu jàkkaarloo morsa si diini fañ ci mujj mooy ay bakkan yu bari rot ci loolu nag dafa juraat lépp luy jaxasewaat ay xeetu mbirum diine kii sëriñ laak danaa ko song ak daayira beeg sëriñ bi dañ koy teqaleeg yooyu dafa mën a mujj foo xam ne du neex kenn boo xoolee depuis le début maa ngi ci artu te Amy Ndiaye ñii bi mii ngeen di faral lim leen di wax dara amu ci man maa leen ko wax du ëmbut tey ëmbut suba xam naa ko xam naa loo ba jëkkëram xam naa lépp bam ne leen daa dem hôpital fanaanu fa maa leen ko wax man lu dama am loo xam ne bëgguma ko woon a wax sax ngeen teey ci daal parce que dafa mën a mujj foo xam ne neexut te réew mi dañoo soxla leneen lu dul ay xuloo ay xeex ak ay coow dégg nga ma loolu nag laa doon wax rek Amy Ndiaye sax na ma jéggal ndax man xëy na jàmm ma tax a jóg daal waaye nag ay nekk fi naan dañoo dóor jigéen ju ëmb loolu amul kenn ëmb fi te ensemble tamit maa ngi leen di lancer benn affaire mooy keroog gis naa Guy Marius Sagna yëkkati na kees gi kon war nañoo ratifier kees googu ba bu ëllëg yi ku ñëwati ba ko yëkkati du ko mën a yëkkati Amy Ndiaye ñii bi dóor nañ ko mbéj mu ne cas ab banc yaakaar naa bu doon góor mu yëkkati ban dab waaji bu ko dóoree mën naa defaatu kon des na tamit ñi def ci règlement bi ban buñ mën a yëkkati dootu fa duggati ñi def ban boo xam ne même bu nit meree xanaa nga summi sa mbaraakis dóor ko nit waaye mënoo faa am ngànnaay parce que ban boo xam ne boo jógee comme ban yi ngénte yi nga yëkkati rek dóor loolu mën naa indi jafe-jafe nit nag da ngay am lecture di dindi kon kees gi waratuta mën a yëkkati ko ban yi amul benn ban bu war a mën a jógati ban buy jóg nga mën koo jël def ko ngànnaay xeex ceeg ni dañ ko faa war a jële bu dee nag dóorantey korpañ moom réew yi ñu gën a développé gën ñoo organisé gën ñoo avancé gën ñoo civilisé ci lépp gën ñoo ragal sax dañuy dóorantey korpañ ba léegi Afrique du Sud gi dañ ne seen baaxu maam da cee bokk ñetti xeexi ensemble yi waaw daa bokk ci aaday réew mi ñetti kurpañ yooyu ñuy dóor ci ensemble bi ndax at mu jot mu am ñetti lu ëpp ñetti xeex kon loolu ci Sénégal la bokk réew la bokk kenn mënu koo dindi mais nañ ko organiser noo xam ne tamit te moytu féministe yi ciy dugg ba nar a indi yeneen problème yoo xam ne problème religieux la moytu ndax Tiwaawoon gee dong tey ji ma ngay yëngu ndax ñaari député yooyu ñu jàpp te xam naa li ma leen wax nañ ci arrière te ñu delluwaat ñu libéré leen ñu dem ensemble liggéey seen liggéey mu jeex moo gën voilà waaw léegi nag balaa maa ñëw ci audio yi tamit di wax rek Baye Mbaye MC dafa waxtaan ak Adji Sarr adduna nag damay faral di wax ne lu dof yi bari nit ñaa ngi wër nit ñi lu nit ñi bari dof yaa ngi wër dof yi loolu la wolof njaay naan lu dagg morom jëlee fekki Sénégal léegi dañuy xeeb ku leen gën di yàpp ku leen man xeeb ku leen gën di yàpp ku leen man dégg nga ku la bañ te nëbb la ko teralal sa jëmm di ko sori ba doo ko jege
waaw dégg nga ku lay tuumaal nag bul def benn seconde pour justifier wu na kon li nga may tuumaal nekku fi voilà loolu nag ay wax la yoo xam ne ci kanam dana firéeku